ci ñi nekk ci nga xam ne ñoo nekk ci kër yi tey dalal nit ñi ñu mën a ibbeeku bu baax a baax ci lépp loo xam ne soxla yi nit ñi la ñu taxaw ci. kon loolu lu am solo la loo xam ne lu mat a bàyyi xel la. màggal gi nag bu ñu xoolee bari na ay xëy na ay jafe-jafe yoo xam ne ñoo ngi ko ciy gis maanaam xëy na ay rax la maanaam yoo xam ne miinuñ ko maanaam na ko Sëñ Fallu jàngale woon ne ñii lañu war a màggale xëy na am na yeneen yoo xam ne ñu gis yoo xam ne ñu ma ngi cay dolli ko te ci wërta bokk la maanaam yu bare bari yoo xam ne mën naa yàq sax jëf jëf maanaam yaa ngi def waaye jàpp ne la ngay def suñu borom koy nanga ndekete la nga doon jëf fii la yem nag suñu borom waxee ci alxuraan rek waaye dañuy jëf jàpp ne ñoo ngi denc rek waaye bu ñu àggee duñu fekk dara mu mel ne koo xam ne dafa yorum gise wala ak nafa da ci def xaalis di doxal ndekete xaalis baa ngi tuur mu jàpp ne dara ndekete dara nekku ci loolu nag lu mat a bàyyi xel loo xam ne mat naa xàmmee ràññee ndax li ngay def ci màggal bi lépp ci aw yiw suñu borom mën na ko denc ba liggéey xëy na bokk na ci yooyu nga xam ne mat nañ ca moytu ko bu baax a baax ci jikko la joo xam ne ñu bare bari dañ ko jikkoo ci xëy na dañ koy gis ci màggal gi mooy li ñuy wax ngistal ak riyaa ngistal suñu borom wax na ci alxuraan ne alladina yunfiquna amwalahum bil axir wa man yakun shaytaanu lahu xariyan fasa xarina waaw kon loolu it lu war a bàyyi xel la maanaam li ngay def danga ko war a nëbbu te def ko ngir jëme yàlla rek te yàlla tax waaye bañ ko def ngir nit ñi bari na ñoo xam ne li ñuy def dañ koy def ngir nit ñi bu ñoppee ngir ne sama màggal nii la mel loola ne loolu lépp lu mat a bàyyi xel ndax ngistal dafa nekk lu sew loo xam ne boo ko bàyyiwul xel rek mën naa yàq jëf ja maanaam jikko la joo xam ne lu mat a bàyyi xel la bu jëmee ci Sëriñ Tuubaa ci Masaalikul Jinaan mu ngi wax ne wa xris ala al ixlaasi wa bil ixfaayi anil wara tandax lil jazaay wa jullama baana lahum minhu fala yaksuru naf'uhu gadan isibtala nee na nañuy jëf yi nga xam ne moom lañuy def nañ koy sellal te di ko nëbb nit ñi sax waaw ndax ñu bare bari dañuy def ngir bëgg ñu leen na ci tagg naa diw sàngam day def na nangam mel na nangam ndax nee na lu ëpp ci li ñuy fisal ci jëf yu baax yi nee na njariñ la lu bari lépp ci li ñuy def ci jëf yu baax te di ko fisal nee na njariñ lu bari kon loolu ñu war a bàyyi xel la bokk na ci xëy na ci yooyu ba tey waaye dañuy wax aaw maanaam di def dara ngir bëgg nit ñi di la ca maanaam di ko waxtaane waaw ngir bëgg nit ñi di ko waxtaane wala yu demee noonu loolu it jikko la joo xam ne ju mat a bàyyi xel la te lu mën a yàq jëf ju baax la it waaw mën ko bàyyi xel bu baax a baax ndax buñu demee ci Jawharu Nafis Sëriñ Tuubaa ma ngi koy jàngale mooy lan ak naka lañ koy fajee maanaam jikko jooju maanaam di def loo xam ne jàpp nga ne yow dara nga ca maanaam jëf ji nga jëf jàpp nga ne yow dara nga ca waaw nee na loolu nag na ngay def mu génn ci yow mooy da ngay xam daal jëf jooju maanaam sunu borom mooy borom jëf ji te yow lii la sunu borom digal ci lu baax ci li nga war a def sax na nga ko war a defee sax defee ko noonu maanaam lu toll ne pépp suuf ci lim la digal ne nga defee ko noonu lu toll noonu sax nee na defee ko noonu nee na boo ko xamee noonu rek nee na kon loolu dana tax nga génn ci maanaam ni nga ko war a defee nga bàyyi ko noonu ndax nee na bëri na jëf yoo xam ne maanaam jëf ji bari lool nga yéem ko maanaam benn saa nga yéem ko rek jël yàqu maanaam nga defar ba àggal nga sonn ca lool waaye nga taxaw rek ne xool rek gis ne xaw cee yëg sa bopp rek maanaam lañ ca waroon nañ ci aw yiw lépp rek suñu borom kii ko loolu nag la koy waral xëy na mooy jikko ji kon loolu du ma ta bàyyi xel la ba tey bokk na ci maanaam di def dara ngir di ci puukari wu wala di ci ëpplante wala yu demee noonu ndax jëf yu baax yu ëpp yu ci bari nanguwul jëf yu baax nanguwul nga di ko jaxaseeg leneen loo xam ne bokku ca moo tax kon loolu it mat nay bàyyi xel bu baax a baax ndax suñ Tuubaa wax na ci Masaalikul Jinaan ba tey ne nit ñi leen gis ñuy di farlu ci mbir di ko defe maanaam lu mel ne exemple di joxe lekk ak di yu bare waaye lañ jublu ca loola xëy na nit ñi naan la diw sàngam di ko tabee la diw sàngam ku mën a joxe ak lekk la te fekk na xëy na lañ ci jublu du dara rat lu dul ñu ne diw sàngam moo gën a mën a joxe diw sàngam lekk maanaam yow yaa ci jublu poogariwu ak di ko ëpplante te loolu it maanaam lu mën a yàq jëf la joo xam ne danga koy def ci tamit nekk jëf ju baax kon buñ ko doon topp lu bari la waaye xëy na bañ a guddal ci waxtu wi rek waaye lu mat a bàyyi xel la maanaam yoo xam ne gis nañ ni bari na lool ci jamono ji maanaam yii may wax nii bari na lool te nit moom ngay jëf di ca sonn
jàpp ne na ngay def suñu borom nangu na ko yaa ngi cee laq aw yiw te fekk na dara laqu ko ca loolu lu mat a bàyyi xel kon lépp loo xam ne mën na laa xañ yiw gi ndax suñu borom moom def suñ Tuubaa suñu borom defal na ko xewul lu bari ak yiw bari ci màggal gi nga xam ne lu ci waaye def rek li Sëñ Muntaxaa di wax rek ne sëñ bi am na ful la foo ko toll mu toll la maanaam ni ngay féete sëñ bi maanaam sëñ bi noonu rek la lay féete kon yow fexe war ngaa fexe ba ni nga koy féetee maanaam mu sell te mu nekk loo xam ne te bañ ko jaxase ak dara loo xam ne day bañ a yàq sa diggante ak sëñ bi kon loolu lu mat a bàyyi xel la kon xëy na ñu tënk ko foofu rek dañ ko yàq koo waajal waaye ñu ngi jël bu baax a baax lu ci gàtt rek ñoo xam ne ci matadi ñàkk a mën a kii rek ñaan yàlla suñu borom nangul ñu lépp loo xam ne def nañ ko ci bis bi te fulal na ko te ñu daje cee ngërëmal sëriñ bi barkeb sëriñ bi salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina muhammadin makin wa ala alihi wa sahbihi dawi ridwaan wa tamkin mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen dokkeel ci bis bi di jiital ci nuyoo bi kilifa jotaay bi sëriñ bi waaye di def benn taarix bu gàtt ci li nga xam ne moom la sëriñ Saliou bu doon waxtaanee muy waxtaan bu am solo boo xam ne matale na ndax lii day lu am solo mooy fàttalante wa dakkir fa inna dikra tanfa'ul mu'minin am mbooloo mu dajaloo fàttalante daf ci baax lool te loolu dafa bokk ci cislaay bi sabab màggal bi mooy ku nekk ci mën a profité mën a waxtaan ak sa kër fàttalante ak ñoom soññi leen yooyu lu am solo la moo tax kon lii moom xëy na wéer gi dina am solo waaye si saa waxtaan na leer na lu am solo ci màggal gi waxtaan na ci li nga xam ne mooy cislaay bi mooy li sabab màggal gi waxtaan na it ci cant mooy lan mooy dëgg-dëgg ak cant ñëw na it ci naka lañ ko war a defee yaakaar na ñett yi mooy li ëpp solo ci waxtaan bi ni mu ko leeralee ci li sabab màggal gi mooy coore yi nga xam ne sëriñ bi jànkoonte na ko ci tukki bi mu wàññeeku suñu borom defal ko ci ay xewal yooyu ci la dem ba gis ne ndox na ci cant ko na mu yelle tax na mu woo mbooloo mi nga xam ne ñu nekk ci ron wala sax képp koo xam ne rek njëgam sa mbir la nga ñëw cantale ko santale ko yàlla ci bis bi kon day mel ni bis bi sëriñ bi la ñuy santale boromam ci xéewal yi ko yàlla defal waaye ñu nit dañ ciy dugalaale sunu cant jëmale ko ci sëriñ bi ndax sëñ Mawlaay Bousso ci leetar bi dafa wax ne bis bii mboolem li ma am ci laa ko amee waaye yéen it mboolem li ngeen am ci ngeen ko amee kon day mel ni sëriñ bi mooy sant boromam waaye ñu nit ci biir loolu lañu war a duggaale santaale sëriñ bi ci li nga xam ne moom la ñu yàlla defal jaare ko ci moom kon loolu am solo la leer na xeeti cant yi cant ay xeet yu bari la dañuy wax ne am na ñeenti xeeti cant ba ci njëkk mooy cant gi nga xam ne sunu borom moo koy sant boppam ak cant koo xam ne jaam bi moo koy sant borom ak cant gi nga xam ne lépp lu yàlla sàkk yaa ngi koy sant sunu borom boo ko yëgut ak cant gi nga xam ne mooy am ci diggante nit ak moroomu nitam am diggante ñaari mbindeef loolu la ñuy wax takk ci wolof kon loolu ay xeeti cant la moo tax bu ñu alhamdulilahi loolu la lëmb mooy xeeti cant yooyu yëpp sëriñ bi nag bu ñu wootee ak cant loolu am solo la ndax maqaamu sukkur lu kawe la ndax am na sax ci alxuraan yoo xam ne son borom li mu daan tàggee bokk na ci li mu tàggee mooy ak mën a cant suñu borom dañ bëgg jàmm koy sant ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek li nga xamee ne léeg-léeg yàlla di ko fàttali lu mel noonu ci wax doxee buñ ci delloo wax ak moom fu bari fi mu jaar ak moom waaye li mu ko jeexalee mooy wa ammaa bi ni'mati rabbika fa haddis kon cant boobu bi dafa am solo ni ñu koy defee it sëriñ bi moo ko njëkk a wane ci gàtt boobu mu leeral ne moom la wax ñu leewatal ko ngir bis bi loolu dafa am ci sidaay ci alxuraan ndax bu sunu borom waxee inna a'taynaakal kawsara fasalli li rabbika wanhar kon gis kon naxaru mooy loj ren di dara loolu ci biir cant lay dugg loolu xeetu cant la ni ñuy sante loolu ci bokk waaw kon loolu lépp yaatal na ci bu baax a baax
ñëw ne ci ni ñu war a dundalee bis bi ci jàng alxuraan jàng xasida waaye it bokk na ci solos màggal tamit mooy di nekk force occasion posé boo xam ne dañ ci mën a profité mën a ziyaare ni ko Sëñ Fallu waxee ci leetar boobu wax na ni ci cante ni ma ko waxee rek la ko waxee mooy dañ ciy jàng alxuraan jàng ci xasida waaye it di ci siyaare gaa yi baax yi ndax loolu ak jokk mbokk loolu daf ciy duggaale ndax ñu bëri ci ndaje bi rek la ñu mën a jëkkantoo mën a jokk mbokk yi ci biir dëkk bi ak siyaare yi gaa yi baax yi ci biir dëkk bi yu mel noonu loolu lu am solo la ci bis bi it waaw kon daal waxtaan yi wax dëgg yàlla matériel la lool tubaarkalla waaw kawe na njort it kon wàcc ko kàddu gi waaw alhamdulilah